tuuti bii yow mosuma la dégg nga yee ci yàbbi lan nga ci xalaat. du ma ci yéey du ma ci yàbbi damay wax li ñuy alxuraan wax rek. nee na jortu bu bari bàkkaar la alxuraan li mu wax te ñun dañ koo war a def gis nga alxuraan. du juum li mu wax. ci tuumaal nit ci wàllu woowu. c'est-à-dire li mu ci wax ñun duñ ci wax. ci tuumaal nit ci wàllu ban. c'est-à-dire alxuraan li mu wax. ah. ba muy tëkk yonent bi. ne ko lii ngeen def bu dul woon yërmande yàlla yéen ñëpp da ngeen dem sawara te yonent bi da doon waxal ci histoire bu mel nii la Sénégal. ci histoire bu mel nan. bii nga wax. moo tax bëgguma cee wax mooy histoire dama ne la. affaire góor ak jigéen. yàlla dafa ormal nit. déglu li may wax man tourné wu ma ko sa droite. waxuma moom waxuma keneen dama ne ci wàllu tuumalante ni nit ak nit seq nañ dara wala noonu li ci yàlla wax. d'accord li ci yàlla wax. ku ko wax yàlla dana yéen ñi koy wax sax. am ngeen ci bàkkaar. bàkkaar bu rëy a rëy kon nag du ma def bàkkaar ci weeru koor laa nekk. waxoo la. non dama ne. nga di ci wax yàlla daf ko tere. yàlla daf ko tere waaw. ay journalistes dañu bëri. walaw laa istamtumuuhu qultu maa yakuunu lanaa an natakallama bi haazaa buhtaanan yàlla daf ne yonent bi bu ngeen ko déggoon bu leen ci wax sax ndax wax ci bàkkaar bu rëy la. yàlla mi ngi leen di tëkku ngeen di ci wax. est-ce que yow da ngay am métit Sénégal que le débat en soit réduit à ça. trop de métit laa ci am débat boobu. léegi c'est-à-dire dafa nekk koo xam ne nii xëy na muy Ousmane Sonko mais débat la boo xam tous les jours Sénégal diw am na guerre bi diw def na lii diw def na loolu c'est très grave. c'est vraiment su amee lu ma gën a metti ci Sénégal lu ñu war a dindi. mooy loolu bàyyi nit ki yàlla dafa suturaal doomu aadama ak jigéen donc góor ak jigéen daf leen a suturaal fekk leen tim ñu tëju sax taxul nga mën a waat ne njaaloo nañ. mais ni mbir mi diviser réew mi tamit lu la metti la. ah c'est vous les journalistes vous êtes partie prenante ku ci bëgg a wax bu ngeen ko bloqué lu ci waxati. waaw xam nga ñun amuñu droit bloqué nit ñi. ñun ñu defoon doon am na loo xam ne bu ma ko waxoon fii léegi nga tëj sa tëj. léegi nga ne ma taxawal. non bu jëmee ci borom. waaw dama lay wax am na loo xam ne bu ma ko waxee léegi nga ne ma taxawal. non bu dee damay yeewu kay Babacar Diagne dagg sama signal 3 jours kay mën na la